yooyu juróom benn ñoo ci bokkoon ci mu ci wàllam saa juróom ñetti lamsaar yi juróom benn ñoo bokk ci xasraj ñaar bokk ci lawsu noonu la tëddee boo demee ci maraatil badawi yi dana la ko waxee noonu dana farafal ci suñu itam kon ku dellu foofu rek dina leer loolu mooy li ma bëggoon leeral ci dundu démb bi kon ñu tàmbali dundu tey bi a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam dafa bokk ci melokaani yahuudi barab yi nga xam ne melo yonent bi daf ca nekk ci tawraa ñi ko nëbb nit ñi dafa bañ a wane ndég rek man di lekk ngar ndég rek man di lekk riba boo gisee ñi ko nëbb dafa am ñu bëgg di amee ci nit ñi loolu lay xam ne toroxaade la ci ñoom rek mu ne inna alladina naka ñi nga xam ne yaktumuuna danañu nëbb maa li nga xam ne ansala wàcce na ko allahu yàlla minal kitaab yi mu bokk ci tawraa ñooñu ñi dénk tawraa xamul lu ca bokk ni ki melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dee ko nëbb nit ñi ne rek bëgg di nax nit ñi rek am luñ bëgg di amee ci ñoom rek mu ne ulaa'ika ñu wayastaroona te ñuy jandee bi ci loolu ñuy nëbb samanan di qalilan gudaaji néew mu doon lu xam ne waxoon ko nit ñi am fayeeg yàlla ci wax leen ko moo ëpp woon njëriñ waaye ñoom su moyu nañ fayeeg yàlla googu waxtee ko poñe tamaat ne mu ñàkk solo mu ne ulaa'ika ñooñu le maa yakuluuna duñu lekk fi butoonihim ci seeni biir illan naara ndare safara mu ne safara la ñoo lekk maanaam li ñoo lekk fii ci àddina lu leen yóbbu safara la rek ndax lii nger la lii riba la loolu nag bu jëmee kenn fenn ku dul safara kon dañoo lekk safara loolu leen ci jublu waaye ku ne xam na safara fii ci àddina kenn du dëgg di ko lekk waaye li ñuy lekk nag su ñuy demee safara la wala ulaayika ñooñu maa yakuluuna duñu lekk ci butoonihim ci seeni biir ci lan naara ndare safara nger yooyu ñuy lekk ak riba yooyu ñuy lekk ba tax nangu ñoo feeñalal nit ñi melo yonent bi duñ te jëlee dara lu mooy dem safara rek wala yukallimuhum te du leen waxeeg yërmande wala waxeeg ngërëm du leen ko def allahu yàlla yawmal qiyaamati keroog bis penc te bis penc benn kàddu buy tekkale yërmande wala luy tekkale ngërëm du leen jógee ci yàlla de moom kay la leen a jógee ci yàlla luy tekk ne dañ leen toroxal rek luy tekk ne dañ leen mere rek loolu lañ jublu ci la yukallimuhumullahu yawmal qiyaamati waaye ku ne xam ne dañ leen wan ne sànni nañ leen dañ leen wan ne toroxal nañ leen wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kaanu ya'maluun kon waxe moom dana am te bi ñuy dàq nag mooy boo xam ne dafa jëm ci wane ngërëm boo xam ne dafa jëm ci yërëm wala yukallimuhum du leen waxe de waxeeg ngërëm wala waxeeg yërëm allahu yàlla yawmal qiyaamati keroog bis penc luy tekkale ngërmande mbaa luy tekkale yërmande leen bawoo ci yàlla de wala yuzakkihim te itam du leen sellal de foofu de ci àllaaxira kenn du leen fasel seede bu rafet fii ci àddina duñ ko am genn ak laab dañoo tilima bàkkaar rek wala hum te ñaal na leen adabun mbugal alim mu daa ji méttital mbugal mu xam ne kum dal da nga yëg lu métte métti moo leen di xaar ñoom ñooñu nga xam ne bañ dëgg tax na ñuy sànq ndénkaaneel yàlla mu ne ulaa'ika ñooñu ne alladina ñooy ñi nga xam ne istara watee nañu adlalata réer bil huda ci njub ñooy ñi nga xam ne wan nañ leen yoonu njub waaye dañ ko du mooyu mel ni fañ gërëm réer ci seen bopp wana daabu watee nañ mbugal bil maxfirati ci njéggal wan nañ leen lu nit mën a amee ngërëmal yàlla waaye dañ ko du mooyu
xaw yoonu xala ko rek loolu rek mooy seen bi dañ ko du mooyu di xaw yoonu xala ko rek ulaayika ñooñu alladina ñooy ñi nga xam ne istaraw wattee nañu adalal te réer bil huda ci njub wan nañ leen yoonu njub waaye du mooyu nañ ko nekk ci sànku te rek wal adaaba wattee nañ bugal bil maxfirati ci njéggal wan nañ leen luy jur njéggalal yàlla waaye du mooyu nañ ko nekk rek ci loo xam ne mbugal lay andi mu ne fama lu mag asbarahum muñ loo na leen alal naari ci liggéeya safara akañ mën a muñ coono yi liggéeya safara mu ne akañ mën a muñ coono yi aju ci liggéeya safara attan nañ ca de yàlla moom du yéemu mukk ndax lu ne moo ko fa teg waaye nit ñi la bëgg ñu yéemu ci mbir rek mbir kéemaane na lool waaye yàlla ci bopp mu du yéemu ndax lu ne moo ko fa teg waaye temps ci bind ñi ko moom yow mi nit daal yaa war a yéemu ci tànk de kii ak perte la kii fama lëf lu mag asbarahu muñ loo na leen alal naari ci liggéeyal safara akañ mën a muñ coono yi nekk ci liggéeyal safara daalika loolu nag lii ñu wax nag ci seen ak lekk safara ak la ca tegu mu ngi sab mu ngi sababoo bi am na laaha ci naka yàlla nasala wàcce na mu alkitaaba téere muy alquran muy tawra muy beneen téere ci kutubu samawiya borom bi da ko wàcce bil haqq ngir ma mooy lamboo dëgg amul benn kitaabun samawi boo xam ne bayee ko na ci borom bi te wàcc indi haale benn mbóosóor comme yëpp dëgg lañ nag gëm yëpp lañu war a def comme yëpp lañu war a jotal nag yëpp rek lañu war a jotal waaye gëm lii weddi lii wala wane lii nëbb lii boobu yëpp jaaxaan la ñoom loolu lañ def saalika loolu ñu wax la ne ñoom safara la ñuy lekk yàlla du leen waxe ngërëm wala waxe gërëm yawmal qiyaama du ñam genn sell bugal rek ci la ñuy nekk mu ne bi anna Allah mu ngi sababoo ci naka yàlla nasala wàcce na mu alkitaaba téere bil haqq mbir mooy lamboo dëgg moo di borom bi mbooleen kitaabun samawi bu mu wàcce téere boobu bu may wàcce dëgg rek la wàccaale waaye amul benn téere asamaan bu xam ne ba mooy bàyyee ko di jëm ci nit ñi benn mboosoo dina ko topp wa inna alladina naka ñi nga xam ne yaxtalafu wuutee nañu fil kitaabi ci téere sama borom yi ñi wuutee ci téere sama borom yi gëm ji weddi bii gëm nga tawra waaye weddi nga linjiil weddi nga alquran wala gëm nga linjiil waaye weddi nga tawra wala weddi nga alquran xanaa loolu ixtilaaf la wala feeñal lii nëbb lii dañ feeñal li tekkale àtte bi ne dañuy nëbb li tekkale àtte bool bële mu ne ñi def noonu ci téere yàlla yi la fi shiqaaqin nekk nañ ci wuutee ba'iidin bu daa ji sori njub mu ne ñooñ de ñoo àndadi lañ te ñoo sori njub lañ de ñoo sànko lañ de su ko defee yahuud yi ak nasaraan yi toujours buñ dajee rek ay tanaafus yu ñàkk solo mooy am seen diggante foofu ci Madina yahuud yi bu ñuy jaamu baytul maqdis kiñ ne mooy seen xibla xarfu lay faree dañuy jublu xarfu bu ko defee nasaraan yi bu ñuy julli ñoom bu ñuy jaamu penku la ñuy jublu su boobaa nag kenn ku ne naan mayor xibla ji loolu ci la Alxuraan te wax ne affaire yi jublu penku kese ba jublu xarfu kese dun mbaa ngi foofu la ne mbaa ngi feneen laysal birru déet mbaa antu walloo de ba ngeen jubalee wujuhakum seeni celmaay xibalal masriq ci wàllu masriq wal maghrib ak wàllu maghrib affaire jublu penku kese rek wala jublu xarfu kese rek mais mbaa gi nekkul foofu mbaa gi feneen la nekk yi ngeen a damuwante ni du dara yéen ñëpp a pertal kenn ci yéen nekku ci dara walakinil birru ñun loolu la ñuy jàng mu ne walakin li fi nekk kay al birru mbaax kay man mooy mbaax ak ki nga xam ne birru man aman loolu la woon murakkabun idaafi la ñaasaf mudaaf mi mudaaf ilayhi jël barabam ci arab comme ni ñu ko jàngee ci ibnu malik kama yelil mudaaf yaati xalafa anu fil arab iza ma xudifa loolu moo ca nekk daal ci dégg nu ñenn daal dégg nga
mu ne walakinil birru li fi nekk mbaax man mooy mbaax ak ki nga xam ne amana gëm na mu billahi ci yàlla mbaax kay ki ko xam mooy ki gëm yàlla wal yawmi mu gëm bis itam al axiri badaa ji mujj mu gëm itam yawmal axir wal malaikati mu gëm itam xam ak malaaka yi wal kitab mu gëm xam ak mboolem téere yi asamaan yi bu mu ci mën a doon lam ca war a fas fas na ko ca wan nabiyiina ak yonent yi mu gëm yonent yi boo ko seetloo gëm malaaka yi lañ njëkk a tudd doore indi gëm yonent yi ñun nag suñ gëm yonent yi mooy jàkk gëm malaaka yi ndax yonent yi ñoo waxal malaaka yi ndax du loolu la waaye xam-xam bii jaar ci yonent bii dikk ci yonent mu ñu ko jotal ci malaaka lay jëkke jaar toogaat ci yonent loolu moo waral njëkk a tudd malaaka yi dañ ni mbir yi doxee rek waaye pour ñun bu doon ñun rek wax dëgg yonent yi dañuy njëkk a gëm ñu waxal ñu malaaka yi sellu nga moo tax ne wal malaayikati ak malaaka yi wal kitaabi ak téere yi wa nabiyiin wa aata te mu joxe almaala halal ala hubbihi ànd ak sopp halal tollu ci sa diggi kàttan xam ne yaakaar nga ne defe nga ci àddina dara mu wóor ne soxla nga halal nga mën a yëkkati foofu di joxe halal dara foofu la ëppee xiima bokkul ak dem ba jàpp ne jeexal nga nga ko baye ko diw sàngam nañ ko jox nangam diw sàngam nañ ko jox nangam doonte loolu saraxe la wax dëgg yàlla sarax bu nekk waata te mu joxe mu jox almaala halal ala hubbihi ànd ak soppam halal tollu ci saa boo xam ne ku fa tollu ñaare day soxla halal mu tollu foofu mën a joxe halal muy ko jox dawil qurba borom jege ñaale yi muy di jox mbokk yi ndég jublu bokk wal ndég jublu jox ko bokk wal yataama ak jirim yi da ci jox ku ne amul baay ndég dimbali leen li wajillah wal masakin ak miskin yi muy ci jox masakin yi wabni sabil ak ku tumaranke ak ñi nga xam ne dañoo dox ba falsi bi nekk ñu tumaranke wasaa'iliina ak way laaj yi ak ñi nga xam ne dañuy sàkku ndimbal muy leen ci jox ba fi riqaab muy ko def itam ci goreel jaam ñi ak itam muy ci jand jaam muy ci wut jaam de goreel kii def lii de moom mbaaxam ngi baax la waaye ki naan damay jublu kaay ko rek damay jublu xaafu yooyu mooy dégg nga waa qaamate mu taxawal as-salaata julli ñooñu noonu kooku noonu nga xam ne bu julli jotee da caa taxaw sàmm ante xaq julli ga sàmm waxtu wa sàmm ponk ya sàmm sorte ya waata te mu joxe asakaata asaka waa amee alal ju asaka war day génne asaka ja jox ko ñe ko moom alquran du wax ci ataawu zakaati maye asaka du wax loolu joxe asaka baatu itaa rek la ciy jëfandikoo doonte hibatu maye lay firi jaxtaa maye lay firi itaa lay wax xam nga li tax danga koo moomu kon ki nga koo jox pare lu moom mu nekkoon ci sa loxo nee na la jox ko ko rek loolu la nee na jox ko ko rek moomoo ko bañ naa yaa ko maye maye moom loo moomoon lay dox génne ko ci sa moomeel mu dem ci geneen moomeel asaka ji mosoo ko moom loolu moo tax itaaw zakaat rek lay wax wal moo foona ak way matal yi bi ahdihim seen kóolare isa ahadoo bu ñu kóolarante ak ñi nga xam ne bu ñu kóolarante dañ sàmm kóolare ga moo xam luñ jëflanteeg jaam la la cay kóolare dañ ko sàmm buñ la tëhalee duñ la xor buñ la lebee dañ la fay buñ lay waxtaanal duñ la fenal bu fekkee matal kóolare seen diggante jaam ñi noonu lay demee matal kóolare itam seen diggante yàlla lim leen fasloo ñu ngi ko fas lim leen a def loo ñu ngi koy def lim leen xaye ñu ngi ko bax lim leen melloo ñu ngi ko mel yëpp ci matal kóolare sa diggante yàlla ci la bokk wal moo foona bir
rafi ndax du loolu la mu teg ci wasaabirin wal mawfuuna bil waay wasaabirina bil yaa xam nga jamul mudakkari salim waaw lay rafaaye kon wal mawfuuna bil rafi bu yàgg ba léegi dañuy rafa ne wasaabirin saabirin dañ ko nasal ak fi'lu buñ fi asafee nasaleem am sax mu ne wasaabirina dana ma tagg way muñ yi man yàlla damay tagg way muñ yi bil ba'saa'i ci tiir ñi nga xam ne buñ ñàkkee dañuy muñ du leen tee gore wa darraa'i ak lor bu ñu tawatee dañuy muñ wa hiinal ba'si ak jamonoy xare buñ tolloo ci xare itam dañuy muñ sama jaam ñi nangoo muñee nii day man maa ngi leen di tagg man yàlla ulaa'ika ñooñu le ñi ñu wax nii walaakinil birru mana ba fii melo yi ñu fi wax ñim ne ci ñoom alladina ñooy ñi nga xam ne sadaqoo dëggal nañ ci seen liimaan ñooñ dee buñ ne birru seen mbir la wax nañ dëgg de buñ ne ay mu'minoona lañ wax nañ dëgg de walaayika ñooñu alladina ñooy ñi nga xam ne sadaqoo dëggal nañu walaayika ñooñu comme ñoom almuttaquun ñooy ñi ragal yàlla yaa ayyuhal ladina amanu moom xoote tirangala bu rëy rëy boo xam ne borom bi tabaraka wa taala moom lay xooxee jullit ñi gis nga jullit li ko taxa doon soppeeb yàlla mooy iman bi ci moom waaye kufru bu newoon ci moom du mën a am mukk yàlla de ko sopp yëngu baax a baax kon saa su ko yàlla di xoore moom dafay jàpp ne soppeem lay xoore xooxee ko melo wi tax mu sopp ko yaa ayyuhal ladina yéen ñi nga xam ne amanu gëm nañ yéen ñi nga xam ne gëm ngeen am soppe mooy xoo ñi mu sopp te leen xooxee ci melo wi tax ñu sopp mu sopp leen loolu moo tax xooteeb teraanga dëgg la xooteeb teraanga dëgg la dégg nga amu seetlu ngeen gëm den nag ak am soppe mooy xoo ki mu sopp te de ko xooxee ci melo wi tax mu sopp ko ndax mooy melo mbaax wa moo tax yaa ayyuhal ladina amanu xooteeb teraanga dëgg la amu seetlu nañ ko wala seetlu ko waaye loolu la de dégg nga gis nga ko bu baax a baax gis nga ko borom téere yi wax nañ ko dégg nga yaa ayyuhal ladina ay yéen ñi nga xam ne amanu gëm nañu gis nga teraanga ji ku ko yàlla sédd sa mbir kasaara xaju teraanga ji ku ko yàlla sédd sa mbir kasaara xaju ji loolu moo tax yaa ayyuhal ladina amanu kum xamee rek santaane dana ca topp wala yaa ayyuhal ladina amanu kum xamee rek tere dana ca topp wala yaa ayyuhal ladina amanu kum xamee rek indi ji dara dana ci topp daf de melokaan woo xam ne kim ne ci moom déggoofu rek mbiram di kasaara te lii musal nit ci kasaara yàlla koo xam suba dañ ko sant lu xam ne mooy tax nekk gi am bénéfice wala ñu aaye ko lu xam ne day tax nekk gi tarta wala ñu gindi ko ci lu xam ne jaadu na moom moo yawu ja boo fekk yaa yoo alladina amanu daal day boo nga dégg noonu la demee waaye nga xam ne xoote moom nii la demee su ko defee lii sabab nuzulil ayati dafa am ñaari giir ñoo xam ne fañ jotee xoon te xëppante doole lool ci xëpp doole nag jaay doole morom ma wax ne moom bu ko morom ma reyalee jigéen buy fayu góor la koy reyal bu ko morom mi reyalee jaam buy fayu góor la koy reyal bu ko morom mi reyalee ak góor buy fayu ñaar lay fayu ñaari góor lay fayu ba coow li bëree ñu indi wax ji ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran wàcc de leeral loolu ne moom daal gannaaw fayu rek la tem liñ la def rek de ngay fayu waaye nii nga ma def nii laa de fayoo daa mu ëppale la loolu moom jaaduwut mu yaa ayyuhal ladina amanu kutiba farataaleef na alaykum ci yéen alxisaasu fayu mooy xemoo ci fayu fil qatla ci ñiñ rey su fekkee reyante dafa xam bu fayu war a xam xemoo moo war a xam rek xemoo moo war a xam rek al hurru gor man nañ ko reyee de fil hurri ci rey gor gor de bu reyee gor man nañ koy rey de waaye duñ ko rey ndig jaam de wala abdu jaam def na ko rey
ci naat bi ci rey jaam jaam itam bu reyee jaam mën nañ koo rey de waaye boo ma reyalee jaam war laa lay reyal loolu war da xam de walun saa jigéen dem na ko reyee bilun saa ci jigéen jigéen itam bu reyee jigéen moom jigéen ja rey moom lañ war a rey waaye boo ma reyalee jigéen man góor la lay reyal loolu war da nekk de su ko defee diina yëhoot ñoom xamuñ bale ci tuur deret moom daal ku rey nit rey rek diina nasaraan xamuñ fayu laaj bi rek lañ xam dégg nga diina lislaam nag moom dafa yaatu mbir maye na fayu maye na laaj diya maye na itam bale da nga fayu li ta sa fii lim la def li ci sedd sa xol mooy nga def ko lim la def rek da nga fayu ndég loolu wala nga laaj diya li tara puyi kii lim ma def dana ma jox loo xam ne danaa ci sàmme sama tiranga loolu la koy mën a muñee rek wala nga bale li takarrumi lim ma def jagadina waaye duma ko topp ñett yooyu lu ci nekk dana am waaw nit mën na fayu li tasaf fii nit mën na laaj diya li tara puyi nit mën na bale li takarrumi lu ci nekk mën na nekk su fekkoon diine yeewoon la amul bale su fekkoon diine nasaraan la amul fayu waaye na l'islam ni mu demee rek moo tax mu demee noonu moom ñetti yëpp nangu na ko wax nañ fayu mu ne faman ufiya ku jéggaleef na lahoo ñaal ko sayi un dara min axiihi ci dereti mbokkam moom daal rey na nit jullit ñëpp ay mbokk lañ ñi nga xam ne ñooy awliyaul maqtuuli xam luñ ko baal lu mel ni ak góor la rey te moo ko tey xam ci njaboot ga ku wax ne moom du fayu ci misaal xam ne moom baal na bale na fayu bi laaj diye rek moo sës wala njaboot gi wax ne moom buñ leen joxee diye dana doy façon boobu du ak bu amee moom daa rey na nit xañ na fayu manoon naa am waaye rotal nañ fayu ndég leneen subaa fatti baaxoon topp mooy am bil maaruufi ci lu jaadu ci njekk ci tiranga kon kañ war a jox diya na ko laaj te laajee ko tiranga waaye bu mu ko laajee laajin wu ñaaw mu yàqu lu rafet lim def waa daawun war na joxe itam diye jooju ilayhi jëm ci kiñ ko war a jox ihsaanin ci rafetal kiñ laaj diya na ko joxin wu jaadu war a jox nit ki da ko négligé bu mu ci am war a joxe lii di ci wàññi dara bu mu ci am nit dafa war a am ngor dégg nga ne faman ufiya ku jéggaleef na lahoo ñaal ko sayun dara min axihi ci dereti mbokkam moom daal rey na nit te yoxoon na fayu waaye jéggale fayu moom xam na mel ni leneen moo koy wuutu subaa fatti baaxoon topp mooy xam bil maaruufi ci lu ñu xam ci tiranga kon kooka ñi war a jox lu wuutu rey la na ko toppee na ko laajee ci anam guddee góog tiranga bu mu nekk de jefeel loo xam ne wax dëgg mën nay rafet te du jefe bu mu nekk itam de bu mu def daal lu ñaawa li bu mu laajin mu ñaaw waa daaw ak joxe lay jëm ci moom moomu jéggale ci ihsaanin ci rafetal moom kiñ jéggal yee jooju mu war a joxe na ko jox ñi ko jéggal te joxe ko nu rafet waaw joxe bu mu jot muy leen négligé bu ñu wax ne lii la muy ca wàññi dara mu ne zaalika loolu le nangul giñ leen nangul jéggale may leen itam ngeen mën a fayu loolu taxfiifun ak xoyofal la min rabbikum ku tukkee ci seen borom xoyofal la de moo doon gën a woyof buñ ràññeloon ne fayu rek moo gën mooy xam moo gën a woyof buñ ràññeloon ne bale rek mooy xam wa rahmatun ak yërmande su boobaa nag deret tuuru na topp nañ ko musa ci fayu topp nañ ko musa ci diya topp nañ ko musa ci bale fañ wax ne bale sës na ko ñëpp respecté kiñ tooñ ak ki tooñ ñëpp nañ ko respecté waaye ku defari tooñ it yoon ku tooñ da lay jàppee ma re fa ma ni atada ku jàggati na mu banda daalika ci gannaaw loolu ku jàggateeti
moom rayal nañ ko mbokkam mu dem dafay waroon a yem ci ki ko rey nga rayale ku reyut xam nga loolu tooñ dëgg la rayal nañ ko mbokkam mu wane ne bale na bañ jox ko diya mu muñ ba jëf ki rey mbokkam dal di buur rey ko yëpp arab yi dañ ko daan def nit ki rayal la nga wan ko ne ko diya doy na mu jox la diya nga téye diya ji ker boo ko jekkoo rek rey ko diya jam la joxoon nga delloo ko ay bokkam arab yi dañ ko daan def mu ne loolu nag ku ko def ci l'islam wax ak nit ba wax jaaw fu mu xeew nga jàll ba ko xuruj ku ko def fala fu ñaal na ko adabun mbugal adim mu daaji màkk wala alim mu daaji mettital waa na xam ne mbugal mu méttee métti moo koy xaar su ko defee fayu mi la wax ne dundu ko dal la ñuy jural moo gën li arab yi daan def ci njëkk l'islam danga gis ku rey nit ay bokkam jóg na dañooy fayu duñ xem ci moom dañ koy rey wax ne dañooy reyaale laxaju ca moom loolu dem ba jur xare yoo xam ne bakkan yoo bëree bëri moo cee far su fekkoon fayu rekk la kere la ñoo rey mu jeex te loolu ku baax la xam nga moo gën a yomb te itam nag kum wóor ne boo reyee nit dañ laa rey sa bakkan bi ñor la doo fi laa rey kenn reyante caaxaan du bëri wana wala kum ñaan na leen bil qisaasi ci fayu xayaatun dundu gu màgg màgg soo leen bëggee dundu gu dal reyante caaxaan du fi am fayu de mën naa maye loolu ay bu xéeme ci balaa xala gis nga xayaa dundu lay firi gis nga qisaas dee la jëli ñoom ñaar dañoo safaanoo ñoom ñaar la lënkale mel ni qisaas fay jëli xayaa kim safaanoo bu xéeme la ay bu xéeme ci balaa xala seetlu xooloo ko xayaa dundu lay firi qisaas dee la jëli ñoom ñaar la boole ci jumla bi mu mel comme ñaari safaan te qisaas mi nga xam ne dee la jëli nag dafa mel ni ñun ci lañ yaakaar xayaa xam nga lu xéeme la daal xéeme na daal ay bi mu àgg ci balaaxa waxi arab mënuñu ko toppandoor ndax mbooleem wax yiñ gis ci waxi arab mu joxe maana moomu mooy li ñëw ci hadis mu ne al qatlu anfalil qatli te aaya bi li mu gañee wax boobu dem na ci fukki yëpp moo tax aaya bu xéeme la daal wala kum ñaal na leen yéen julit ñi fil qisaasi ci fayu hayaatun dund mooy des bu mag dund boo xam ne day am nag dal bu baax yaa ulil albaab yéen borom xel yi la'allakum ndax yéen tattaquuna ngeen ragal rey fayu buñ ko tërale ku bëggul ku fayu ci yow doo tooñ kenn de njëlbéena l'islam maanaam arab yi dañ daan def nit bu demee ba jàpp ne jeexal na suy battale ci halalam du seet ay bokkam moom daal fañ koy taggee rek da nga gis koo xam ne mu ngi am mbokk yu ñàkk xamee halal xam na ne jeexal na day tudd ku siiw ne su muy bàyyee ko siiw sangam lañ ma ko joxal nangam léegi rek muy bàyyee ko mu siiw ne moom def na nangam waaye mbokkam yi war a jëriñu ci moom dafa leen di romb alquran nag de xam ne du noonu nit kum mën a doon ke yàlla def mu gën a xëy ci moom dafa war a nangu koo ko jëriñu ci moom rek nit kum mën a doon ke yàlla def mu gën a xëy ci moom dafa war a nangu koo ko jëriñu ci moom moo tax ne kutiba farataaleef na aleykum ci yéen isaa hadara bu teewalee ahadakum kenn ci yéen al mawtu sababi dee kenn ci yéen bu demee ba jàpp ne moom kure jeexal la ndax mandargay faatu feeñu na ko ba mu war a battale gannaawam in taraka ndegam bàyyi na mu xayran halal gannaaw ku fee ba dara la dañoo faratal ci moom alwasiyatu dénkaane mooy nayi bi fa'ili kutiba moom nag mu ngi taawu taanit xam naa kutiba gi moom amul taa waxuñ kutiba jombul fekke jànkatu naxwu nga moom dara mën na la ci nekkal waaye da ngay xam ne fa'ilam buy mu annas haqiqi te diggante bi am fasil su boobaa
fi'lu bi man nay bañ a xam taa wa qad yubihul faslu tarkat taibi nahwi atal qadiya bintul waqifi jàng nañu ko ci alfiya loolu moo ca nekk beneen bi ci topp mooy wasiya mu ngi am maanaam isa te isa mudakkar la loolu moo ca nekk moo tax kutiba amul taw taani dégg nga kutiba farataalees na aleykum ci yéen ida hadara bu dikkalee ahadakum kenn ci yéen almawtu sababi dee in taraka su bayee xayran halal mooy hiw farataal nañ ci moom alwasiyatu dénkaane lil walidayni ñaari way jur wal aqrabin ak way jege ñaale yi bil ma'ruf ci lu ñu xam comme man di do ci yéen yaakaaree ne moom kuy dem la suy battale lu ñoo joxe ci alalam na battale ay way juram ak mbokki jege ñaaleem te tëralee ko ni battale war a demee mu hem ci sulusu alalam lii boobu miraas moo xamagut ba miraas xamee lañ folle aye bi ci ñi donn kuy donn kenn du ko battale dara waree xolle ko itam ci ñi donn ci wàllu lañ ko jagleel jege ñaale yi nit ki moom bu demee bay faatu mënul dénkaane dara pour ku ko war a donn ku ko war da donn nag mu sori ko mu jege ko ñooyam àtte bi noonu lay doxee léegi dégg nga xaqan mu di dëgg mu di xaq lii xaq la xaqan mu di xaq alal muttaqin ci way ragal yàlla yi képp koo xam ne ragal na yàlla daal nii la war di defee su demee ba xam ne jeexal na wala jàpp ne jeexal na suy battale mu battale ñi ko gën a jege waaye booba miraas moo amagul nekkul ne wasiye ci boppam sax dafa jeex waaye nag jaglal ko walidaani yi aqrabuuna yi loolu lañ fa lay miraas dégg nga léegi nag wasiya am na nag yow yaay ki war a taxawu gannaaw ki dénkaane mu bàyyee koo fi respecté ko waxam defee ko nu la neex xamal ne sa diggante yàlla la nekk faman baddalahu ku watt dénkaane boobu isaa bi lañ seet masdar awsa ku watt dénkaane boobu ba'dama sami'ahu ci gannaaw bu mu ko déggee mooy gannaaw bu mu ko xamee nit ki moom battale na dara ci gannaawam yow la ko battale nga xam ko ba mu leer mu leer ne nii la war a doxee mu jógee fi nga dem def lu la neex teggi lam battale loolu ku ko def fa innama ismuhu bakkaara wattu googule soppi googu bakkaar bi alayhi moom la war xam nga loolu la war gis naa li ma wax alayhi moom la war loolu lañ doon déglu mu jël li simi zahir teg ko ci barabu damir bi mu ne fa innama ismuhu bakkaara wattu googu ala alladina war na ñi nga xam ne yubaddiloonahu danañu watt dénkaane bi kon watte gee waral bakkaat bi ma ne watte gee waral bakkaat bi moo tax mu jël li simi zahir bi teg ko ci barabu damir waaye bu dul doon loolu fa innama ismuhu alayhi dana doy dina nga ko nit ki nag dénkaane na dara gannaawam yow yaa war a toppatoo gannaawam jógee na fi xam nga ne dénkaane bi jëmul kër mën naa xam juumteem la sax ndax nit ku baax a baax la mën naa xam moo ko tayee sax waaye lii moom jëmul kër te yow mënoo dugg ci lu jëmul kër nga seet li jëm kër nga doxal ko loolu kenn du la ci yar ma ne fa man xaafa ku ragal namu mim moo seen ci aji dénkaane yana fan jeng mooy njuumte inna allaha naka yàlla sami'un aji dégg la la ka dénkaane woon wax soo ko teggee yàlla dégg na la ka dénkaane woon wax alimun aji xam la la kañ dénk def ka dénkaane woon la mu wax yàlla dégg na ko yow miñ dénk li nga def moom xam na ko def inna allaha naka yàlla sami'un aji dégg la ka dénkaane woon wax alimun aji xam la la kañ dénk def comme noonu la demee nag nga def sa diggante yàlla rek faman xaafa ku ragal namu min moosin ci aji dénkaane jana fan njeng muy njuumte dénkaane bii daal lu xawul yoon a ngi ci li nga jàpp mooy ki dénkaane fa juum rek awis man walla bakkaar dénkaane bii lu xawul yoon mu ngi ci
li nga jàpp nag mooy ki dénkaane moo ko tey fa aslaha mu héwénal baynahum seen diggante nga seet li nga xam ne moo jaadu ci sariya nga doxal ko ndax itam huutoowuloo ko yàqal ko yow huutoowuloo ko yàqal ko kooku la wax ne fala isma di bakkaar alayhi de ko war ci li mu def noonu inna allaha naka yàlla gafurun jéggala koon la ay xejjam rahimun ajiram la jaamam ñi itam masalan tey moom génn na àddina dégg battale na lu ëpp sulu su halalam xam nga du yëfu yoon mën naa xam ci njuumte la ko defee rek mën naa xam moo tey mu def ko waaye alwasiyatu bi aksara mina sulusi ku ne xam ne du yëfu yoon yow yaa ko war a taxawu ahlul wasaaya ñëw nañ nga wax leen li mu waxoon ne leen lii la yoon santaane yoon nag moom lañ war a topp séddale leen sulusi ñu def ko taxaw comme niñ ko jàngee ci fiqh loolu kenn du ko aaye amul la baax a baax gis nga ko moom wax na ne nañ jox kii fukki junne nañ jox kii ñaar fukki junne nañ jox kii fanweeri junne kon moom mayee ne juróom benn fukki junne muy bàyyee ko ndax du noonu la kii moom moom sudus kii moom moom sulus kii moom moom nit xam nga noonu la ko doxalee bu baax xam nga noonu la ko doxalee noonu daal la ko doxalee moom nag li fi bàyyi mooy ñeent fukki junne ak juróom ñeent fukki junne ak juróom la fi ba ne mayee ne juróom benn fukki junne xam nga manta nekk waaye yow mi koy taxaw da nga leen di xamal ne lii la bind mais lii la fi nekk lim moomul nag mënu leen ko jox kon sulusu alalam lañ leen di jox mooy fukki junne ak juróom moom lañ leen di jox rek dégg nga ci nga ko bu baax a baax fukki junne ak juróom sudusam ñaata la ñaari junne ak juróomi téeméer moom la ñoo jox kii fukki junne ak juróom sulusam juróomi junne la moom la ñoo jox kii fukki junne ak juróom nisifam juróom ñaari junne ak juróomi téeméer la moom la ñuy jox kii ne aywa lii fi nekk dem na fa man xaafa ko ragal namu min moo seen caaji dénkaane jana fan njeng ni mu defee duuko li nga jàpp mooy njuumteel boppam la rek awit man wala bakkaat ni mu defee duuko li nga jàpp mooy moo ko tay waaye duuko nag fa aslaha mu héwénal baynahum seen diggante nga réglé mbir mi comme na ko sëriñ bi gërëmee kon kooku la wax ne fala isma dit bakkaar ali da ko war jallam def noona mel ni wattala dafay ko mooy yoon inna allaha naka yàlla gafurun jéggala kon lay xejjam rahim aji yaram la itam ay sofeem su ko defee affaire koor la ñuy jàng mu nekk ab ponk ci ponki lislaam yi xam nga li mu doon mooy al imsaak an sahwatayil batni wal farji bi qasdi taqarrubi min tulu'il fajri ila ghurubi shamsi loolu mooy koor bañ a lekk bañ a naan bañ a sëy te jublu ca jaamu yàlla waxuñ jublu ca xeex daal waaye jublu ca jaamu yàlla mu dalee fi fajar xare dëg bàjjant bee soxe loolu mooy sawmu moom lay jàngale la mu ne yaa ayyuha alladina yéen ñi nga xam ne amanu gëm nañu wax naa leen li nekk ci xoote bi kutiba farataleef na alaykum ci yéen asiyaamu koor dañoo faratal ci yéen xoor waxtu wiñ ko soxla buñ ca àggee ku ko def te yàlla tax dana ca am tiyaabo ku ko bañ a defee yoona mbugal kama kutiba niki faratale see ko alal ladina ci ñi nga xam ne min qablikum nekkoon nañ ci seen njëkk fekk koor nag du jaamu ko xam ne yéen la dalee ñi leen jiitu woon bañ ko daan def dégg nga jaamu gi yàgg na fi ñi ñu jiitu woon bañ ko daan def man nañu wuuteeg ñoom ci defin nag man nañu wuuteeg ñoom ci kemin nag waaye jaamu gi moom mu ngi fi woon dégg nga loolu lañ ci jublu la'allakum ndax yéen tattaquuna ngeen teet mooy yàlla yi koor moom buñ ko yoonal ci yéen dafa néewal doole seen bànneexi bakkan su néewalee doole seen bànneexi bakkan nag da ngeen ci mën a dëgg sagu bañ de mooy yàlla loolu de dina ko liggéey ci yéen kutiba alaykumu siyaam li ñuy xoor mu la ayyaaman sarfu lay ci siyaam man ayyaaman sarfu lay ci siyaam
ngeen xoor ayyaaman ay fan koor giñ farataal ay fan ngeen di xoor maaduudaat yëre yu ñu lim ñu nekk ay fan yoo xam ne bëri hudde at mi li ci duut jamonoy koor moo ëpp lool li ci jamonoy koor at mi li ci duut jamonoy koor moo ëpp lool li ci jamonoy koor li ci jamonoy koor war na ay fan yoo xam ne bëri hud la faman kaana ku nekk na mu minkum ci yéen maridan te aji hopp soo xam ne man da ànd ak xoor moom daal weeru koor teru na yëg na ci yaramam jagadi loolu man da ànd ak xoor aw ala safarin wala mu nekk ci tukki wala koor gi ci tukki la ko fekk tukki balal lay teree dagg day fekk fajar bi muy xaar fekk la ci yoon wi waaye xëyee sa kër ndekk naa damay tukki ci weeru koor kon du ma xoor loolu duñ ko def de ku tukki ma lay teree xoor day doon tukki moo xam ne fajar bi muy xaar yaa ngi woon ci yoon wi koor gee la ci fekk boobu la ñu wax avant la safarin bi loolu lay wane aw wala mu nekk ala safarin ci koor ci tukki la ko fekk kon fanet detun war na ko lim min ayyamin ci fan fu xara yu de yeneen kon loola mu ñàkk a xoor ndég tawat ba loola mu ñàkk a xoor ndég tukki ma fan ya ko faat fan yu ko toll moom lay fay yow boo de fay fan yi nga ba ngay fay weeru koor bu teroo te ñaar fukki fan ak juróom-ñeent nga am ngantu xooroo ci dara ñu dem ba ngant la teggeeku am weer wu teru nga hum ca bopp weer wa xam nga weer moo la rëccoon weer ngay fay weer wi ngay fay ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la xoor weer wi ngay fayee bu dee fan weer su desee benn fanit yow àggal nga fan yi lañ la limloo fan yi ngay fay su fekkoon weeru koor dafa fan weer nga xooroo ci dara beneen weer teru nga dalee ci bopp weer wi da ngay fay weeru koor bi fan weer la weer bi ngay fayee bu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bu dee yaa ngi dese benn fan rek limu fan yi nga xam ne moo la rëcc booy fay moom ngay jox wa ala alladina war nañ ñi nga xam ne yutiquunahu danañu ko man fidyatu taami masakin jotoo lexal ay miskin loolu lu ñu folli la ñu ne ca njëlbéen l'islam dañoo daganaloon doonte yow man ngay xoor nga doyloo lele rek bañ a xoor doonte yow man ngay xoor nga doyloo lele rek bañ a xoor loolu de daganoon na ci njëlbéen l'islam waaye luñ folli la al imam ci Suyuti wax na ko ci Litqaan ba muy wax ayaat yi nga xam ne mansuuxa la wala na ci bii da nga ko fa fekk wa fidyatun li mutiiqi sawmi mustahiru waaw wa fidyatun li mutiiqi sawmi mustahiru boo amee Litqaan fu muy jàngale naasix ak mansuux da nga ko fa gis waaye am na dañoo wax ne yu tiiq avant la buñ tëggee ci taw xula tëgg avant la day tegtale isaala walil isaalati wal wijdaani qad hasala comme ni ñu ko jàngoon ci lamiyatul af'aal kon wa ala alladina war nañ ñi nga xam ne yutiquuna woo seen kattan su ci dañ mënuñ ko ataa kattanam dañ na xëy na moo tax bindkat yi borom jalaale ni def fi laa daal dégg nga war na ñooñu fidyatu taami masakin jotoole hal ay miskin mag mi dem ba jeexal kattan xam ne moom wàcc nañ ko ci xoor boobu dee mën na fane weer wi muy lele bañ de xoor bu dee loolu nag aya bi du man suux mu ngi fi rek bu ci nekk dee gën la ci fa man tatawwa ku coobarewu na nag xayran hiw ku coobarewu hiw moom daal day lele muddu lañ ko sant waaye nag joxe na lu ëpp muddu te yàlla rek a tax menn miskin lañ ko wax mu jox waaye jox na ñaar te yàlla rek a tax mooy loolu ku ko def wala moom sax dafa boole xoor ak saraxe ci yoru koor bi mooy loolu ku ko def foofu loolu mu def ci tatawoo xayrun aw hiw la ko ñaal ko na xam ne hiw la muy daje ci kanam yàlla te ji fayal dafa wax ne ki nekk ci tukki man nay bañ a xoor mu ne wa an tasuumu seen ak xoor nag waaye xoor daal xayrun moo gën lakum ñaal leen waaye nag loo nekk ci tukki nga xoor daal mooy gën in kuntum bu ngeen
taalamuuna te xam ne koor a gën kon de leen xoor gannaaw xam ngeen ne koor a gën kon de leen xoor jawaabu sart bi dañ ko aata mu ne shahru ramadan weeru koor alladi mooy weer wi nga xam ne ba man shahida moo ci tegu in shahru ramadan moo ci tegu de in kuntum shahru ramadan moo ci tegu shahru ramadan weeru koor alladi mooy weer wi nga xam ne unzila wàcceef na fii ci moom alquran wa alquran weeru koor ci guddik laylatul qadri ci lañ jëlee alquran defam dencewoon ci lawhul mahfuz wàcce si ko ci asamaan si gën a jege foofu la ko jibril doon jëlee par morso te ko indil yonent bi ci diiru ñaar fukki at ak ñett ni daal la demee dégg nga hudan mbir moom mu di njub lin naa si ñaxal nit ñi alquran moomu ñu wàcce nag sàllaaw lu nit ñi de gindeekoo da ci génnee ci réer la de wala hudan mbir moom mu daa ji gindee ci réer lin naa si ñaxal nit ñi lu ci nekk firihin la wa bayyinaatin tey mandarga yu leer mu nekk mandarga yu leer a leer yoo xam ne mën na ci gindeekoo ba léppam jag pare wa bayyinaatin te daay la yu leer minal hudaa ci njub wal furqaan ak tàggale dëgg ak fen la yu leer naññi la pour nga gis yoonu njub la yu leer naññi la pour nga xàmme dëgg minal baatil faman shahida ku fekke na minkum ci yéen asahra weer wi kum mani do ci yéen su fekkee weeru koor teru na fekk ko fi wal yasumu na ko xoor war na mu xoor ko moo folli wa ala alladina yutiqunahu fidel taami masakin ci lenn firi hinam moo ko folli su booba mën naa xam liñ ci teg nii buñ ko ci tegutoon kon man nga foog ne bokk na ca folli ga mooy fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar xam waxoon nañ ko ci gannaaw buñ ne fa man shahida minkum sahra falyasumhu ñu def ta'yinu sawmi te waxaatuñ loolu man nga foog ne loolu fa bokk ci folli gi moo tax ñu baamu ko mu ne man kaana ku nekk na ci yéen maridan de aji hoppu ku hoppu ci yéen aw ala safarin wala mu nekk jim tukki fa iddatun war na ko lim min ayaamin ci ay fan soo xara yu de yeneen wax naa ci li ma ci doon wax yuridu dana namm allahu yàlla bikum ci yéen al yusra yomb yàlla daganal gim leen daganalal dog ci bu ngeen a tukki daganalal leen dog ci bu ngeen feebaree yomb kum leen a defal ci diina ji rek la wala yuridu mu namm bikum ci yéen al usra jafeñ nammut ci yéen teg leen lu jafe na ngeen ko fay la wax de wali tukmiloo ak ngir na ngeen matal al iddata lim waa ngant bu taxe am fan yu faat fan ya faat dañ ko dabaatal ci beneen jamono ñi xam yombal ak yàlla ma nga xam ne nangu woon na ngant ga ak itam fan yi lim biñ soxla woon lim bi weer wi do bu ci dara manki wali tukmiloo ak ngeen matal al iddata lim bi wali tukabbiru ak ngeen màggal allah yàlla alama hadakum ci gindi gim leen gindi su ko defee ngeen nangul borom bi matam bu baax a baax ci gindi gim leen gindi wala alakum ak ndax yéen taskuroona ngeen sant yàlla ci gindi gim leen gindi may nañ leen ku ci am ngant fan mu dagg fan ye ko faat ndég ngant la mu dabaatal ko ci beneen jamono da ngeen ci gisee yombal ak yàlla dana waral lim bi ngeen a xoor du manki te itam da ngeen ci màggale yàlla te itam nag da ngeen ci sante yàlla wali tukmiloo ak ngir na ngeen matal al iddata lim bi wali tukabbiru ak ngeen màggal allah yàlla alama hadakum ci gindi gim leen gindi wala alakum ak ngir yéen ak ndax yéen taskuroona ngeen sant yàlla dafa am ñu laaj yonent bi boromam num demee loolu la borom bi di leeral ne ko wa iza saalaka bu la laajee ibaadi sama jaam ñi anni ci man sama jaam ñi buñ ma la laajee fa inni man de xaribun gis nga liñ xam ñun muy jege ba liñ xam muy sori
melaw mbindeef la loolu kenn du ko wax ci yàlla waaye da ngay xam ne xam na suñ lépp nag moom daal xam na suñuy wax xam na suñuy jëf xam na suñuy melaw xam na suñuy xéene suñ lépp la xam gi mu xam suñ lépp nag moom nga ni da léegi nekk ci suñ càgg dégg nga loolu la xam gi mu xam suñ lépp moom lañ ni da léegi xurbu léegi nag jël xurbu nag xaree ci xarib kon affaire bi istiaara tabaiya bañ doon jàng ci bayaan moom la daal istiaara tabaiya moom la dégg nga baax a baax istiaara tabaiya moom la xam gi mu xam suñ lépp xam na suñuy wax suñuy jëf suñuy xaal xam googu moo nit moom lañ niral léegi kon mu nekk ci suñ tàgg janoom ñu rek nañu jàkk dañu déglu loolu lañ niral moom lañ ak xurbu dégg nga baax al ilmu bi ahwalina mooy musabba xurbu nekk musabba bii ñu jëfandikoo xurbu makaanal ilmi mu istiaara ci masdar bi ñu xaree ci xarib mu istiaara tabaiya noonu daal la yaakaar naa ne yéen jànkati bayaan yi yaakaar naa noonu la daal dégg mu ne way saa taala te bu la laajee ibaadi sama jaam ñi anni ci man fa inni man qaribun aji jege laa man de waay seen lépp de xam naa ko dara humpul ma de xam naa day jëfandikoo nag loo xam ne li xurbu defiri ci maanaam xaqiqa moom la gën a déggool muy istiaara murasaha bi ñu xamoon ci bayaan te moo gën balaaxa ci xeeti istiaara yi mu ne ujibu danaa xëyu da'wata daa'i xëyëb aji xoote isa daxaani bu ma xooxee man daal ku may xoo rek ma daal di la xëyu bëriwuma ku may xoo rek ma daal di la xëyu te noonu rek la demee nag yuqaabilu saa'ila bil izhaar boo tolloon diggante mooy ki lay wallu rek boo laajee mooy ki lay wallu rek wa daahiya bil ijaabati boo ñaanee mooy ki lay nangul wal mutarra bil kifaayati boo amul loo yor moo lay jox loo téye noonu daal la mbiram te ujibu danaa xëyu de da'wata daahi xooteef aji xoote isa daani bu ma xooxee wala ujibu danaa nangu bo da'wata daahi ñaan ak aji ñaan isa daani bu ma ñaanee mooy boo ko ñaanee moom wala yastajibo nañ xëy si ñoom jam ñi lii ñi xaal ma li ma leen xoo te mooy topp ma nañ ma ci xëy si wala yoominu te nañu gëm biyee ci man nañ sax ci gëm ma bu leen kenn yóbbee weddi laallahum ndax ñoom yasuduuna ñi mën a doon ñu jub ndax loolu mooy tax ñi mën a doon ñu ñor loolu moom ci mbiri koor lañ nekkoon waaye lu jaar ci diggante bi la xam nga jàmm waxtu bu nekk xelam dafa war a nekk ci yàlla rek